daa bëgg ñu ànd diglundoo vidéo bi rek maam diglu ci lu yam daal. nga may ma nopp te déglu ma te partagé ko ngir jëmmi Serigne Touba Cheikh Saliou. seen tës jéeg seen ngër-ngër ji ñu nekk. sëñ Pape Thiam doonu luñ tey. Serigne Fallou Gala Sylla mii nga xamante ni moo wax kàddu yi muy loo xamante ni tawféex la ci képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi ndax Serigne Fallou Sylla mii di wax kat lii muy wax kàddu yi bëgg daraja taxut mu di ko wax bëgg aw tur taxut mu di ko wax ndax loolu lépp suñ borom defal na ko ndax Serigne Touba sa maam Serigne Fallou sa ndijaay yaakaar naa doy na tiitar ndax moom mi kat Serigne Makhtar Sylla mooy waajuram soxna Mariama Kunta mooy maamam ndax soxna Mariama Kunta moo topp ci Serigne Fallou soxna Mariama Kunta mooy waajur sëñ Makhtar Sylla sëñ Makhtar Sylla mel ni Serigne Fallou Sylla mi seet Serigne Touba direct. dëgg tam jàpp leen ba mel ni ku àndatut ak seen sago. ci foofu la waaye yemut ci loolu. dañoo jël jumaay jël sonko boole ko waajuram Serigne Makhtar ci Sylla ay xërëm ak njabaram lu jox ko Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou Mbacke yaral ko boppam mu nekkoon ca daaray jàppandal suñ daan ci ñoom ñaar tiwut kenn ku nekk danaan li ma ko jàppaloon bàyyi naa ko jàngal fa ay nit yar fa ay xam nit nga acier ba Serigne Saliou gërëm ko mu del si mooy maanaam yooyu ay nga xam ne bokkal dañ ko daan jeexaat waaye yar ba ko Serigne for ay Saliou weñ yaroon di for ay ñaar fukk ki mu nangam dellu samp ay daara jibar googu lañ leen def ci di fa acier lañ tàggat ay leen nit jibar ci yarub Serigne Saliou acier yu mag yi boo amoon ñaari acier vidéo sëñ bii mu Pape def nii teg fi benn ñu ko defee daara ji bi mu ko jël benn sampee féetale ko yàggul kaw bëgg leen a bokk na ci boole daara yi dajale ñu leen sanc. ñii ñoom ñaar bañ ne tapp daje nga xam si di keroog ba mu da koy nga jéem sanc sonn waaye day Serigne def Habibou caset Mbacke doo mën a fexe ba mu la ko këppal Serigne Habibou yabal njibaru mu teg acier xeer lañ wa leen def kon tey jii bu ko suñu borom taw féexalee gis nga lii bu ko suñu réew borom mi yëngu. saafara wut suñu borom xamal ko lii dana nga dem xamante ni musiba mu réy ñi nga xamante ni réy ñoo ci Sénégal jiite réew mi te luy yàgg yàgg nag ci seen kaw lay këppwaat ñoom ñooñu ndax ku ne xam na ni dafa am solo ñaari nit maanaam buñ li ngeen tënkoo amee yéen jubóole leen li lu ngeen yàlla am la data maanaam yëg ci nguur gi loo ndax xam de ne fitna xaw ma saa su secret yëngoo loo ci xam am ne réew yërmande yàlla dafa koo wàcc xam ne ndax alxuraan dafa wax ni wa taqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum nit yàlla yi suñu borom de noonu lañ saa su dee amee yoo xam ne dañ nattu koy aw gis. xeet buñ demee ba koy wax sax duñ ko tay xoolul ka defa ku defut mën naa ma maaje ñëpp te réew mi kat daa doon réew moo xam ne si ñun ñëpp ñoo ko bokk diggante bi te Serigne Fallou Sylla mii de day nitu yàlla goo xam ne si ni ndax nitu yàlla de maanaam jeexite suñu borom day des ci moom ba tax na ñoom yërmande yàlla day wàcc ci ñoom ñaareel bi mooy ndax yàlla kat yërmandeem la yoree jaamam ndaxam loolu waxi Serigne Saliou woo te Serigne Fallou Sylla mii kat de defarub Serigne Saliou la te tey it yërmande Serigne Saliou daa wàcc ci moom ndax tawféex mënta weesu mu digal la ñu def doa u yi ndax doa yi mu wax nii la ca jiitu mooy faatixa di alxuraan la ca des salaamu xawlan min rabbi rahimi tayit di alxuraan wallaahu yasimuka minan naasi di alxuraan te kat ñun bu ñu àttewoo dañuy delluwaat ci alxuraan te ku nekk xam na ni ñaan mooy ngànnaayu jullit kon bu joxee dog yi ni nañ ñaanal njiiti réew mi ak réew mi yaakaar naa loolu lu ñu war a mën a saxal la lu ñu war a mën a def la waaye nag Sénégal daa baaxoo nit ñi dañuy dégg teel rek ne damm na waaye kii di wax ni yàlla nañ ñu jëfe lii mu wax ndax bakkanam topp ko ndax daa wax ngir ñu jariñu ci réew mi ndax ku ne xam na ni kat alxuraan ji suñ borom bi mu koy wàcce ci yenente bi da koo wàcce ngir ñu ci tegtalu kon buñ demee ba jamono xat-xat yi bari réew mi jaxasoo dañoo war a delluwaat ci alxuraan tuubal yàlla jéggul yàlla te ñaan yàlla loolu nag weesuwut lii ñu sëriñ bi digal kon warees na ku nekk ci ñun mu def ko te ñaanal moom Serigne Fallou Sylla mi mu yàgg fi lool te wér mboolem xeeti rakkam ak i magam ak mboolem ku fi nekkal ndax moom kat ci njàngalem Serigne Touba képp la nekk waxtu wu nekk mi ngi nàmpatal nit ñi ci yarinu Serigne Saliou ak dundinu Serigne Saliou suñ borom taw féexal ko weesuwut ni waxtu wu nekk mi biir réew bitim réew fu nekk mu fay dem di jëmmal Serigne Touba ak di ko waxtaane kon bu demee ba tawféex jii nii suñ borom xamal ko ko mu xam ni ñii dëngoo nan suñ borom xamal ko jëlee mu mën a wax ngir ñu ñaan ci réew mi kon lenn wareesu ko cee def wala ñu ko ci càmbar lu dul jëfe lii mu wax ndax moom mi kat Serigne Saliou ko yar te Serigne Saliou ku mu yar du ñëwee ku dul ko xam njullit gu sell gu nu gërëm not bokki bànneex roy jëfam ci Serigne bi ak ci waa gërëm ndax moom mi kat tabax nay daara jàngalu jënd nay téere
jàngalu waaw te wax nay jàkk jullilu moom lam nàmpatalu ca Serigne Saliou moom lay yoraate njabootam gi ak daaraam yi mu yor ak daari Serigne Saliou ya jam nekkoon wuute woon ndax donga ya fa nekk bari nanu lool te kenn du ci fay kenn du ci yalwaani ñëpp moo leen di dundal kon kii li muy wax yàlla rek a tax muy wax ak bëgg réewam moo tax mu delloowaat ci yàlla ngir ñu tuubalaat yàlla te ñaanal ñii fi nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ñaan nag képp koo xam ne si ni jot nga ci nga ñaanal ko te ñaanal réew mi te ñaanal Sëriñ Tuubaa Seex Saaliw suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ndax kat wax dëgg yàlla lii tawféex la ci ñun tawféex la ci mbooleem koo xam ne si yaa ngi dégg suñuy kàddu. ñu xewloo ba pare ñëpp toog di déglu sëñ Saliou ba xam lan lay woote biñ julee tàkkusaan mu ne nañ ma leen seetal ba xam am na ku leen raxam déet biñ julee tàkkusaan mu ne nañ ma leen seetal ba xam am na ku leen raxam déet ki ko doon seeti dem dikk ne ko kenn raxuleen ñoom dong ñoo ko toog mu diri koog daraam yi sell yooyee diri koog jëmmam jaag baa xam nga fekk ñëpp a ngi toog ci njowaan gi di ko xaar bi mu dikkee baat bii la wax asalaamaaleykum ñëpp fay ko mbaa xéewal yi ma leen yónnee woon jot ngeen ci ñu ne ko Mbàkke day sant nañ bu baax xéewal yoo fi yónnee woon rek jot nañ ci mu toog ci njowaan gi jublu penku ñëpp féete ko kanam mu dinu xool di xool mbooloo mi ba mu leer ko ne ñii la soxla kenn raxu leen sëñ Saliou ne man mii de maa leen woolu woon li tax ma woo leen nit damaa bëgg a waxtaan ak yéen li ma bëgg a waxtaan ak yéen it mooy sëriñ bi daf may liggéeyloo ci ndaw ñi te lii may def làmbatuuma ko ndax sëñ bee ma ko digal kon fa mu jëmoon xam na ko fa mu ñu jëmee woon it xam na ko daan ne waaye bi ma koy tàmbali li ëpp ci ak njabootam ñi ngi fitti noo ma féete woon ak mag moo tax ni ma ko sëriñ bi digale ma mënoon koo defee noonu booba ma ngay wane ne sëñ Modou Moustapha fi sëñ Fallou ngi fi sëñ Bassirou ngi fi ñëpp a ngi ci bamba ji di toppatoo bamba ji moom mu nekk gota xabaan sëriñ bi lan la ma digal mooy yar ak jàngale sëriñ bi ci ndaw yi la may liggéeyloo waaye bi ma koy tàmbali li ëpp ci ak njabootam ñi ngi fitti noo ma féete woon ak mag ne tekk ba mu yàgg mu ne waaye yàlla miy dogal nag jël na leen ñoom ñëpp ba yoon wi tege ci sama loxo bii tey kon kooku attan na yoon